ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. comme ni leen ko waxee woon ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Touba Accu nekk ci daara ji nga xamante ni moom la ñuy wax daaray soxna Daaro Bousso mi nga xamante ne moom moo di way juru Serigne Thierno Bousso mi nga xamante ne moom moo sanc dëkk bi. daara ji nag daara la joo xamante ne alquran karim la ñu fiy jàngale waaye tamit dinañ fi jàngale li nga xamante ne moom moo di xam-xam ak tamit yar ak tàggat ndongo ci yoonu njub ak yoonu diine. xam naa kon dañuy daal di jox ndongo lii nekk ci sama wet di sëñ Xaasim Bousso moom it di sët ci Serigne Thierno Bousso di doomu xalifa bi di doomu Serigne Alaaji Fallu Bousso bu ko defee mu daal di tari alquranul karim bu noppee dinañu jox Serigne Fallu Seck mi nga xamante ne moom mooy taxawu daara ji sëñ Xaasim ñu jox la micro bu ko defee nga daal di ñu taril alquranul karim bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. alquran ji am na solo tari mi tamit wax dëgg fa yàlla daw na yaram lool araf yi tamit leer na nañ di la ñaanal sama borom def la magum lislaam bi jaay Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. mbokk yi ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne moom moo di sëñ Fallou Seck sëñ Fallou Seck nag moom mooy ki nga xamante ne moo yor daara ji ñu duppee daaray soxna Daaro Bousso moo ñu fas yéene wax nag ci ni daara ji di doxee ni ñu ko taxawalee ak ci ban anam la ñuy tàggatee ndongo yi sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ak mbokk yi lay seetaan ci Xew gi TV waaye di la bàyyi tamit ak mbokk yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ci Touba Vision nga ñëwoon ci doxalinu daara ji bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا سبحان رب كريم جاد لي كرما بأن ألازم قرآن هداه جلا من كان لله كان الله جل له ومن توسل بالماحي له قبلا الله صل بتسليم بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفضلاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen Touba Vision ak Xew gi TV ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di jiite ci ndeyam ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di nuyu bu baax a baax jëwriñ ji nga xam ne moom la nekk ci ab ëttam tey nekk ci barabam muy Serigne Fallou Bousso xalifab Serigne Thierno Bousso moom soxna Daara moom Serigne Bousso bi ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér kon tey jii ñu ngi nekk ci daara soxna maam Daara Bousso
soxna Daara Bousso di waajuru Serigne Thierno Bousso mi nga xam ne moo ñëwoon fii ci àcc doon fi liggéeyal Serigne bi di fi jàngale ak di fi yare tey ji ab xalifaam di Serigne Fallou Bousso moom moo fi taxawal daara ji tudde ko maamam jooy soxna Daara Bousso daara ji nag di daaree alxuraanul karim daara joo xam ne si daaree cosaan la du daaree internat ndax am na ay gone yu fiy jànge yoo xam ne si dañuy jàng di ñibbi am gone yoo xam si dañuy jàng di toog ñi nga xam ne dañuy jàng di toog fay ñu dara te lépp suñ bee leen ko yoral moo leen yoral seen dund moo leen yoral seen dëkkuwaay li aju ci ñoom lépp suñ bee leen ko yoral fay ñu dara te kon loolu du daara internat ndax daara internat du doxe noonu ñi nga xam dañuy jàng di ñibbi tamit weer wu ci dee wu ci nekk ku ci nekk am nga looy joxe waaye lu néew lay doon li ñu joxe lépp buñ ko dajalee daanaka du mat 20 junni te daara ji am na ay jàngalekat lu toll ak 4 jàngalekat yoo xam ne si weeru deewu nekk dafa am lu ñu leen di jox ak yeneen yoo xam ne si dépasse dong yi yëpp rek lépp buñ ko dajalee weeru deewu nekk rek daara ji lu tolloog 50 junni ak lu topp dana dem ci daara ji te li nga xam ne mooy dugg ci daara ji tey bàyyi ko ci ndongo yi daanaka du mat 20 junni kon daara ji kon lépp taxawaay Sëñ bi la ak lenn ci ay mbokki taalibeem ñoom rek ñooy taxaw loolu weeru deewu nekk daara ji nag daara alxuraanul karim la waaye daara xam-xam la waaye daara tarbiya la kon dañ fiy jàngal gone yi alxuraanul karim di leen jàngal xam-xamub diine waaye tamit di leen yar yarub diine di leen yar tamit maanaam di tarbiya seen ruu ak seen yaram ndaxte am na ci jeneen daara day ñaari wàll dañuy liggéey di jàng waaye nag liggéey bi yàqu dara ci njàng mi mooy yàq liggéey waaye liggéey bi yàqu dara ci njàng mi bu dee njàng mi nag ni muy doxee mooy alxuraan ji njàngum warsu la ñuy jàng riwaayatu warsu waaye tamit di ko jàng tamit ci di ko jéem a rafetal mooy li ñuy wax tajwid comme sëñ bi doon tare léegi suñu Xaasim bu sa ni mu taree ku ko dégg rek da nga xam ne kon daara ji njàng mi ñu ngi leen di jàngalaale njàng leen wax tajwid gone gu ci tàmbalee jàng tamit dañuy nin baaxoo jàngale ci daara yu mag yi rek noonu la ñuy jàngalee yow tàmbalee ci baasin mi fexe ba nga fer ijji tàmbalee boole di dem ba kere ngay wàcc ba wàcc alxuraan toppaat ko ba mokkal ko boo ko mokkalee daan la ko gaaral wut ñoo xam ne si ñu mokkal alxuraan la te xereñe ko ñu wéet ak yow ci benn barab diglu la ko ba wóor la sax mokkal bu ko defee ñu bindal la ab saxaada buy wane ne yow mi mokkal nga alxuraan daara ji boo tollee foofu tamit ba tey booy doog di tàmbalee jàng rek boo ci ngay tàmbalee bind saa soo jàngee ba wàcce li ngay jàng dañ la koy bindloo nga bind ko nga xam ne booy mokkal alxuraan dana fekk nga xaw a mën a bind boo noppee beqi bind ab kaamil ñu boole ko di la jàngal xam-xamu diine ba sa fasam jàng yam ak di la yaraale ngay doog di ñu lay doog di yeewi kon daara ji moom bu dee ci wàllu googu noonu lay doxee gone gu fi jàng dana la jàng alxuraan ba nga mokkal ko waaye da nga ko mën a bind man koo tajwid ba noppi dana la jàngal xam-xam ba nga xam lu bëree bari ci sa diine waaye tamit dana la yar sa ruu ba nga miin jaamu yàlla xam ni ni jaamu yàlla ñu tàggal la ci ba nga tàmm ko waaye tamit yar sa yaram tamit ba nga tàmm liggéey kon daara ji moom bu dee ci doxin woowu amaan na ci weneen doxin tamit yoo xam si yeneen kilifa ñoo ko yor kon wax Serigne Cheikh Bakhoum ak Serigne Fallou Yade ak Serigne Moustapha Diouf muy liggéey boo xam ne si mooy lépp lu jëm ci lu ñu war a liggéey ci daara ji rek lépp lu jëm ci lu ñu war a liggéey ci daara ji muy tabax yi ngeen gis mu taxaw ak mbaar meeg yëpp rek yu bëree bëri yoo xam si ay projet la yoo xam si daara ji am na ko te lépp day dellusiwaat ci daara ji ndax boo génnee ci biti yaa ngi fa gis ab machine wàll boo xam si daara jekk moom ci suñ ginnaaw fii te am na ab pour boo xam si mi ngi ci biir daara ji pour bi lakk mburu ak tamit ay poulailler yoo xam ne si yëpp rek sëñ beeka fi def ci daara ji ngir bëgg li ciy génnewaat di dellusiwaat ci daara ji lépp rek maanaam ngir bëgg gone yi ku fi nekk du tumaranke dara loolu moo sabab mu nekk fi kon ñu xam daal daara la yoo xam ne si moom daara la yoo xam si dafa bokk ci daara Serigne Touba yi nga xam ne moom Serigne Touba nu mu tëraloon ay daaraam noonu la sëñ bi tëralee daara ji doonul loo xam ne si tamit état da ko cee dimbale daara ji am na récépissé daara moderne la waaye taxut nag état daanaka mën na musu fee def dara te tamit sëñ bi musta sàkku dara ci état bi lépp lu fi nekk rek ci taxawaayu sëñ bi la ak taxawaayu mbokk taalibe yi kon loolu mooy daara soxna Maam Daara Bousso nekk fii ci Touba Accu ci wetu département Nguinguinéo région Kaolack
Serigne Mouhamadou Fadal Bousso de doomi Serigne Thierno Bousso moom soxna Daara Bousso moom suñu Bousso bi moom moo ko fi taxawal ñu di ko ñaan mu yàgg fa loolu te wér jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew Ngir TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.